Cheikh Tidiane nee na dem fexe ba dem pale loolu du ndam taalibe Cheikh xam nga luy ndam nee na ñett taalibe Cheikh bu ko def ndam amoo cër ñett ñaan mu nangu baax bañ lay naw fexe ba dugal jan Cheikh Tidiane nee na ndam yambaru taalibe Cheikh koy def ndam baax bañ lay naw ñaan mu nangu fexe ba dugal jan looy xaar ci yéen mu ne ni la neexee ma yeewu loo leen toog leen ci jàkk di leen yuuxuloo xaaruma ci yéen jërëjëf xaaruma ci yéen lool góor gi mu ne yàlla na bokk ci yambari ak ñun xaaruma ci yéen lool lu tax mu ne xaaruma ci yéen ñaan mu nangu damay xaar ci yéen soxla bu dugg ci seen nopp faju balaa ngeen na ñaan yàlla xam nga lu tax fukki xadaratul jumaa ak ñaar yu tegloo ku fekkee ba ñuy lal malaan ma fekkee bañ koy lalli yàlla dina la may garaatul soxla bu duggat ci sa nopp faju balaa nga koo ñaan mu ne kon ubbil naa leen bunt bi fukki malaanu xadaratul jumaa ak benn nga fekkee bañ koy lal fekkee bañ koy lal te tëbaloo baax bañ lay naw mu ne parfum bu neex nga tuuroo ko mu lay xeeñ yow kenn ki la ko jaay nax na la parfum bu neexee boo ko tuuroo ko rom mu xeeñ ko kon da ngaa war a baax ba ku dëkk ak yow baax ku la bëgg baax ku la sopp baax waaye baax yow kenn xaaruma ko ci yéen taalibi Cheikh yi fu ngeen nekk da ngeen ko war a baaxal dugal jana mu ne soxlawuma ko loo bëgg mu ne teel a dugg te bari ñu ngeen yóbbuwaale yomal xiyaam ku la njëkk dugal jana moo la gën waaye ku la ëppale lum dugal moo la gën damaa bëgg première yi ngeen bokk ca te am ñu ngeen lonkaale yoo xam ne bu woon a yéen du ngeen dugg déggu leen li ma wax de moo tax mu ne muridi haysu kaana sharqan wa maghriban wa jawwan wa qiblatan fi hirsi am imayati walaw amani fil bu'di kuntu amamahu wa kuntu lahu hisnan asinan wa junnati sama taalibe man Cheikh Tidiane mu ne ba fa haysu kaana fu mu mën a ne sharqan wa maghriban wa jawwan wa qiblatan fi hirsi imayati maa ngi teg sama bët ci moom walaw amani fil bu'di kuntu amamahu lu ma gën a sori dëkk parcelle jël tariqa bi respecté ko man Cheikh Tidiane maa ngi koy gis ni ma tegee sama tënk bii ni ma koy gisee te maa nga tëdd ca faas loo ko def ma deflante ko yow yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Tidiane